ñun de wax dëgg yàlla ñu ngi ñuy wax Serigne Moustapha Lo mooy suñ tur di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi nga xam ne si ne ñu ngi ñuy teewlu yëpp di wax ne alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah qul a'udhu bi rabbil ayni wa rabbil ayni min sharril ayni qul a'udhu bi rabbil fammi wa rabbil fammi min sharril fammi qul a'udhu bi rabbil jinni wa rabbil jinni min sharril jinni kullihim. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax yéen waa Sénégal TV di leen ziar di rafetlu bu baax a baax déplacement bi ngeen def ñëw ba fii si marché Ndiarème seet si ñu ngi leen siy sant bu baax a baax di leen gërëm. Fourne bi moom day loo xam ne si ne dañ ci am li nga xam ne si ne mooy jagle ndax maanaam fourne bi dañ siy liggéey yoo xam ne si ne jooni la maanaam tey bu nit ki amee mbir moo xam ne si ne jooni la si fourne bi lañ ko koy liggéeyale comme ça tey nit ñu tooñ ko ba koo dugal li nga xam ne si ne mooy kaso. kooku bu fekkee ne maanaam woo nañu dañ koy defal li nga xam ne si ne moom lañ koy defal si fourne bi si lu gaaw ñu bàyyi loolu lépp mu sedd bu fekkee ne nit koo xam ne si ne tey dafa xëy suba ñu bëgg koo dàq fa muy liggéeyee bu ñu woowee tamit si li nga xam ne si ne mooy fourne bi si lañ koy liggéey bu fekkee ne tamit nit koo xam ne si ne tamit dafa am loo xam ne si ne dafa nekk si yaramam te xamul lan la muy feebar boo xam ne si ne maanaam jaaxle na si am na buñ ko liggéeyee si fourne bi tamit da ngay gis ne loolu day denc ci yaramam ba set wecc si kàttanu yàlla ak mbaaxam. fourne bi daal matière yi ñu siy liggéeyee bari na torop waaye liñ siy gën di liggéey nag mooy mbir moo xam ne si ne dana këtt ne jonn maanaam mbir moo xam ne si ne urgent la lu si lañ ëpp luñ koy jëfandikoo. waaw sang bi gis nga fi toll nii li ma la doon wax si wàllu fourne bi day loo xam ne si ne bari na luñ siy liggéey loo xam ne si ne bu mbir bu jooni amee lu mel ne fay coow wala li nga xam ne si ne mooy koo xam ne dafa xëy ñu bëgg koo dàq fi muy liggéey wala tey nit ki am rek soxla boo xam ne si ne dafa urgent nga bëgg koo liggéeyal nii lañ koy liggéeyee maanaam da ngay jël li nga xam ne si ne mooy kaas bi def ci ñaan gi. gis nga ñaan gi li nga xam ne si ne mooy ñetti yoon moom nga koy def ëf ko si ndox mi dugal li nga xam ne si ne mooy turi fi ñu toll nii li nga xam ne si ne mooy ñaan yi def nañ ko pare fi ñu toll nii li si des mooy jël li nga xam ne si ne mooy papier bi dugal ko si li nga xam ne si ne mooy biir ndox mi léegi woo ki nga xam ne si ne moo ko war a dem fay ko léegi bu jëlee ndox mi fay ko si fourne bi rek jeex na lépp loo xam ne si ne nekkoon na si rek da ngay gis ne maanaam lépp day yàqu. fourne bi bari na équipe bu nawetaan yi ñu si jàppale boo demee Joal xam nañ ñu si bu baax a baax jël nañ fa ñetti coupe ñetti at yi passé yépp jël nañ fa coupe boo demee Nioro tamit jël nañ fa li nga xam ne si ne mooy ñaari coupe. wax dëgg yàlla te loolu lépp li ñu dimbali mooy fourne bi am na si sëriñ boo xam ne si ne mi ngi nekk Casamance ñu daje woon Nioro bi ñu dajee Nioro léegi si benn final bi ñuy ñëw ñoom moom maxi bi muy 2-0 bi nga xamee ne ñëw nañ équipe bi nga xam ne si ne ñoo ma indi muy avenir bu Nioro ne ñu maxi bi tiit nañ si torop parce que fu ñu dem dañ naan ñu dafa lëndëm may leen wax nañ dëgg ba man bi ma ko listixaaree maxi bi dafa lëndëm bi ñu xëyee suba ñu wax ñu ne moom maxi bi may leen bu leen tiit ndax am na loo xam ne si ne bu arbitre bi soufflé laa koy liggéey te su ma ko liggéeyee lépp lu ñu defoon day yàqu bi nga xamee ne arbitre bi soufflé na maxi bi commencé ma liggéey li may liggéey si ndox mi fayee ko fourne bi ñoom lañ liggéeyeen yépp yàqu ñu mujj wëlbatiku maxi bi wëlbatiku ñu dóor leen 2-0 sëriñ bi si bopp moo lijjanti ba am sama numéro man woom ne ma li nga xam ne si ne moom nga yàqee li ma liggéey laa bëgg nga jox ma ko loo ma laaj si xaalis ma jox la ko ndax fukki at a ngi nii maa ngi si nawetaan benn sëriñ musta yàq li nga xam ne si ne moom laa liggéey yow nga ñëw yàq ko man loolu jaaxle naa si trop ma doon wax ne li nga ko yàqee loo ma si laaj ma jox la ko pour nga jox ma secret ba tey ni may wax ak yow joxuma ko. kon daal fourne bi moom ñi ciy xaar ñëpp luñ ci gis dinañ ci gis lu koy wax. waaw fourne bi moom képp koo xam ne si ne yittewoo nga ko buñ la ko liggéeyalee di nga si gis lu kawe sa njort. waaw li nga xam ne si ne moom xëy moom mbokk mi wax dëgg yàlla ñi si jàppale bari na trop ndax am na loo xam ne si ne boo ko bindee si alquranul karim ndax ñun suñ baas alquranul karim la wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin
yàlla ne na alquran ji maa ko wàccee muy yërmande di saafara si ñi nga xam ne si ne ñoo ko gëm te maa farat naa fil kitaab min shay'in alquranul karim bi lépp mi ngi si biir moo tax ñun lépp lu ñuy liggéey rek di ko jëflante ak jaamu yàlla yi si biir alquranul karim lay doon génnul alquranul karim waaye li nga xam ne si ne mooy képp koo xam ne si ne bëgg nga xëy mu jafe la ñun yor nañ si sangat boo xam ne si ne ñetti fan nga koy jëfandikoo te boo koy jëfandikoo da ngay taxaw fu kawe mi ngi ànd ak li nga xam ne si ne mooy parfum miski ak li nga xam ne si ne mooy suufu marché ak suufu jima boo ko sangoo ñetti fan si kàttanu yàlla ak mbaaxam insha allahu rabbi weer wi nga ko sangoo bala moo dee insha allahu rabbi di nga am liggéey si kàttanu yàlla ak mbaaxam. lan mooy indi ñàkk xëy waaw ñàkk xëy li nga xam ne si ne mooy tëju da koy waral am na ñoo xam ne si ne cat mooy bari si seen yaram ba sa cat bu cat baree sa yaram da ngay tëju am na ñoo xam ne si ne rab moom la ñuy amee te boo amee rab lépp loo xam ne si ne da nga siy dugg rek day am gàllankoor lépp loo yaakaar rek day tas. da ngay gis jigéen ñoo xam ne si ne sax dañuy am li nga xam ne si ne mooy rab góor gu ñëw ba wax ba dara desul lu dul mu takk leen rek da ngay gis ne day am gàllankoor te lu ndaw moo koy gàllankoor day amit ñi nga xam ne si ne mooy ay góor yoo xam ne si ne dañuy amee àndandoo bu ñu amee àndandoo nag da ngay gis ne maanaam soxna suñu waxal rek ba dara desul lu dul takk am si rek da ngay gis ne day am gàllankoor loolu moo tax daal am na ñoo xam ne def-def la ñuy amee def-def dañ leen di liggéey bu ñu la liggéeyee am na liggéey yoo xam ne si ne niñ koy liggéeyee da lay tëj lépp loo xam ne si ne bëgg nga ko rek da lay jafe lépp loo yaakaar it day tas fépp foo dëtmal tamit da ngay gis ne maanaam la nga doon yóotu doo sa mën a jot ñett yooyu bëri na si loo xam ne si ne day gàllankoor doomu aadama ngelaw tamit am na ngelaw yoo xam ne si ne ngelaw saytaane lay doon bu la duggee tamit pour nga yóotu dara jot si wala nga sonk dara daan ko wala nga jëflanteeg nit jëflante ba jaar yoon dina la jafe torop yooyu daal bokk na si yi nga xam ne si ne dina tee nit ki am xëy. umute ak bayre bokkuñu parce que nit ki nga xam ne si ne dafa kooku li ma la wax léegi am na lu ñu koy liggéeyal mu sangoo ko taxaw fu kawe kooku day denc ci moom ba set wecc bu fekkoon ne xëy da koo jafe wala muy yóotu dara mu di ko jafe dina ko am. liñ koy liggéeyal bu ko sangoo ñetti yoon si fu kawe da koy am waaye bu fekkee ne koo xam ne si ne dafa bëgg bay rek am na leneen luñ koy liggéeyal loo xam ne si ne tamit day def heure bu xëyee rek li nga xam ne si ne mooy bayre boobu moom lay laal bayre boobu day ubbi wërsëg ba pare tamit day tax nit ñi soppal ndax bayre am na ñetti xeet ba ñeent am na bayre yoo xam ne si ne boo ko jëfandikoo jigéen ñi rek ñoo lay sopp am na bayre boo xam ne si ne boo ko jëfandikoo góor ñi ak jigéen ñi ñoo lay sopp am na bayre boo xam ne si ne boo ko jëfandikoo nasaraan yi ñoo lay sopp am na bayre boo xam ne si ne dinaa la ko wan si kanam insha allah bayre boo xam ne si ne tey niñ koy liggéeyee liggéey bu doy waar la boo ko liggéeyee boole ko yem war a àndal nga jox ko nit ki mu sangoo ko ñetti fan bari na ñu ma ko jox ñoo xam ne si ne ñi ngi bitim réew wax dëgg yàlla dañ may woo di ma sant ndax da ngay gis koo xam ne si ne da nga ko koy jox mu jëfandikoo ko ñu yokkal ko li nga xam ne si ne mooy garaatam fa muy liggéey da ngay gis koo xam ne si ne munta am xëy foofu munta def dara nga jox ko mu jëfandikoo ko ñu jël ko ci place yu kawe sax mu di fa liggéey te dara waralu ko lu dul bayre boobu. waaw néew kattan moom jamono ji bari na trop te ñi mu gën a sonal sax mooy ndaw ñi xam nga bu njëkk néew kattan dañ ko doon séentoo ci mag ñi waaye jamono ji ñu toll daanaka ñi ñuy woo ñi ci ëpp dañu ko jàmbat xale yi bari na ci trop. te bari na si li koy indi mooy lekk gi nga xam ne si ne baaxatul ndax maanaam li nga xam ne si ne mooy njobbaxtalu médecine mooy lekk lu lekk maanaam nit ki li nga xam ne si ne moom ngay dugal si sa biir da nga ko war a saytu bu baax a baax lépp loo xam ne si ne rek yaa ngi koy naan tamit da nga ko war a saytu bu baax a baax ndax bari na si lekk yoo xam ne si ne tey boo ko dee jëfandikoo day indi li nga xam ne si ne mooy néew kàttan di sa day feeñ si li nga xam ne si ne mooy sa wér-gu-yaram te am na fooy toll si wàllum wér-gu-yaram rek day feeñ bu baax a baax si sa néew kàttan li nga xam ne si ne mooy hémorroïde tamit hémorroïde day indi néew kàttan bari na ñoo xam ne si ne dañoo amee hémorroïde ba hémorroïde bi demee ba yàgg si yow day indi li nga xam ne si ne mooy néew kàttan waaw hémorroïde dañ koy faj si lu gaaw sax wax dëgg yàlla bari na si ñoo xam ne si ne jàppale nañ leen si bu baax a baax hémorroïde moom dañ koy faj ndoxum siti tamit bu yàggee si yow day indi li nga xam ne si ne mooy néew kàttan bari na tamit ñoo xam ne si ne rab tamit boo ko amee day indi li nga xam ne si ne mooy néew kàttan parce que rab dina àgg sax foo xam ne si ne day dem ba tëye awra nit ki
am na ñoo xam ne si ne tey rab day dem ba àgg foo xam ne si ne booy sëy ak sa soxna sax li nga xam ne si ne moom ngay génnee du day delluwaat. bërki démb rek am na ku ma woo wax dëgg yàlla di ma jàmbat yi mel noonu biñ ko gëstoo rab lañ gis ne moom la amee moo koy indil gàllankoor yooyu. waaye daal képp koo xam ne si ne li nga xam ne si ne mooy néew kàttan moom sonal na la bu fekkee ne maanaam koo xam ne si ne sax dafa mënul dara dafa tële bu ko judduwaalewul si juróom-ñaari fan lañ koy faj si kàttan yàlla ak mbaaxam. ki nga xam ne si ne moom dafa amee néew kàttan nga xam ne day gaaw a àgg moom li nga xam ne si ne mooy juróom-ñaari fan moom it mooy traitement garab yi ñu koy jox bu ko naanee juróom-ñaari fan dootu tële li des si dundam ba pare kenn mënu koo takk xala ba pare kàttan moom dootu ko ñàkk ba keroog muy sàngoo suuf si kàttan yàlla ak mbaaxam. bu dee ku boole rab ak ndoxu siti moom dañuy faj rab bi dañ koy jox sangat yoo xam ne si ne rab bi day deñ si moom ba set wecc bu deñee si moom ba set wecc njox ko li nga xam ne si ne mooy garabu ndoxum siti ba ndoxum siti mi ba ko bu ko defee nag yokk koo jox garabu ngóora gi nga xam ne si ne moom incha allahu rabbi ngóora moom dootu ko jàmbatati di des si dund. am na ñoo xam ne si ne dañ naan ñu sëñ bi fu ne dem nañ fa waaye ba tey amaguñ saafara waaye buñ ñëwee fi bañ jox leen garab gi rek buñ ko jëlee juróom-ñaari fan yi woo ñu nañu alhamdulilahi rabbil alamin ñi ngi sant yàlla bu baax wax dëgg yàlla. sartaat yàlla bu baax a baax moom mi ñu may ñu commencé si bismillahi rahmaani rahim àggale si alhamdulilahi rabbil alamin wax dëgg yàlla yéen tamit di leen sant bu baax a baax di leen gërëm si déplacement bi ngeen def ñëw ba fii si marché Ndiarème seet si ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di sant ñi nga xam ne si ne ñoom lañu àndal si liggéey bi ku si mel ne Abdoulo wax dëgg yàlla ku si mel ne Siré ak El Hadj Diagne ak ki nga xam ne si ne mooy Alxaaji Cissé tamit di leen sant bu baax a baax di leen gërëm di wax ne wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin